téléspectateurs Bantamba TV mbégte ak contentement rek comme ni koy transmettre bu defee rek muy 11e jour de Ligue 1 Sénégal muy ci diggante Jaraaf ak Guédiawaye Football Club match boo xam ne rek moom la Sénégal di xaar tey muy match boo xam ne bu ñu ko waxee rek derby lay doon parce que fu ne Guédiawaye xam ne yëpp booy football fu ne Jaraaf la booy football muy match boo xam ne dañuy comme may wax rek chaque jour victoire obligatoire sur les deux équipes comme ni ñu koy defee rek ci émission Bantamba TV mooy résumé ak ay réaction ñu ànd ak Cheikh Ahmadou Bamba comme may wax rek Morfa tey nag maa ngi talibé Serigne Touba bi monsieur Ahmadou Bamba moom laay defal tey émission bi di wax ni rek comme ni koy defee rek mooy résumé réaction ak ay commentaires ñun nag ci buntu stade bi ñuy def rek mooy dugg ci biir modèle li nga xam ni moom moo fi am ànd ceeg daanaan bu mag ngay def dugg ci biir. parce que benn lay la laaj li mu wax leer na mas baa ngi waaj a commencé. Voilà, merci Cheikh Lam tamit mi ngi doon ñëw accompagner Lac de Guiers le grand champion tamit mun na wàcc. Lac de Guiers mun nga wàcc ñuy jaajëfal Abdoulaye doon jóg. Voilà, Lac de moom essor football moom mooy football local te gis nañ football local lan la ñuy jural si at yu jot a génn yëpp daanaka dañ naan tey suñu demee ba am yenn résultats yi daanaka c'est grâce au foot local moo tax dañ ko war a gën a mën a dooleel et de suñu xam-xam ak de suñu ay moyens. waaw ñu gis tamit rek comme ni ñuy wax rek parce que gis nañ temps yi nga am benn communication boo def ci la fédération sénégalaise de football tey nag gis nañ tamit doomu Sicap yëpp ñu ngi jóg parce que gis nañ ci ñu bëri ñi nga xam ne ñu ngi mobiliser pour jàppale la. waaw mooy li ñuy wax rek xam nga ku nekk dafa am wàll si football bi ku nekk am da nga war a indi sa pierre à l'édifice ku nekk da nga war a indi sa mën-mën sa xam-xam dugal ko si football bi pour football bi dox kon nuñ koy defee suñu yeneen secteur d'activité te loolu moom moo tax tey ñu bëgg incha allah ñëw dooleel football bi dooleel fédéraux yi dooleel
football bi pour affaire yi jëm kanam. ban jàngat tamit ngay def rek muy sunu dernière question si sunu les clubs africains moom sunu club sénégalais yi dañu gis sur le plan africain ba léegi ñu ngi tardé pour régner. waaw mooy li may wax c'est un manque de moyens tey mooy dama naan chaque jour Sénégal on a toujours été à la quête de la coupe de la gagne et yàlla suturaal nañu si ñeenti at yoo xamante ne ñu ngi si bokk yàlla suturaal nañu am ce qu'on appelle la gagne la coupe mais ginnaaw loolu dafa am loo xamante ne moom mooy le côté financier que les clubs peinent à avoir et ñun incha allah ak loo xamante ne moom la ñu teg moom la ñu xam incha allah gëm nañu suñu ñëwee dugal suñu pierre à l'édifice indi ko pour Sénégalais dinañ ci gis seen bopp football amateur les clubs locaux les présidents dinañ ci gis seen bopp jërëjëf. Tamba TV nag mi ngi lay ñaan dama koy wax les téléspectateurs parce que bëgg nañ benn entretien ak yow ñuy sàkku nag xamu nag kañ lañ ko mën a am parce que gis nañ parce que ñun dañu bëgg rek suñu football dem kanam te dañu gis nga am benn vision boo xam ne defe naa le monde sportif soxla nañ ko. incha allah dinañ ko am Bantamba xam nga ni sama télé la muy yow muy Bekkaay di suñu nijaay di suñu mag di suñu xarit xam nga ni loolu incha allah dinañ ko am. nekk à gauche waaw ba pare ma gis tamit benn équipe bu Guédiawaye boo xam ne soo xoolee sur le plan maanaam duel ak taxawaay dafa baax parce que da nga gis ni xam ne tey match tactique la match la boo xam ne gëm naa ni ku gën a souffrir rek gën a am détermination ak engagement gëm naa ni mën nga génn ci match bi par une victoire. soo xoolee Jaraaf mi ngi ci 4-3-3 ba léegi. mais Moustapha Gueye la yóbbu côté bee parce que fee Patrick Silva dafa nekk jour bu dangereux te dawkat la donc te Moustapha Gueye moo gën a fere Rémi moo tax tey muy indi Tafa foofu pour que mu mën a xeexal moom mën a dàqanteel moom même soo xoolee côté bële Patrick dafagul yi mu doon def voilà benn dribble foofu point fort am bi mu doon am gisuñu ko tey donc Malick étudié na loolu xam ni point fort u Guédiawaye moom mooy Patrick donc mu jël am Moustapha Gueye yóbbu ko foofu xale la mën na daw intelligent na dëgg la loolu tactique la tey lan lañ ko war a aborder en deuxième mi-temps waaw deuxième mi-temps bi Jaraaf je pense que ni premier mi-temps bi xaw na équilibré léegi nag Jaraaf xam na ni mën na nekk donc nañu ñëw changer stratégie yéegal bloc bi tuuti jouer pour dugal bit aussi c'est important donc man gëm naa ni Jaraaf bu ñu gënee teg bal bi jouer jéem a créer dara Jaraaf mën na gañ a match bi Guédiawaye tamit il faut que ñu hausser seen niveau xam ni ñoom ñoo recevoir bañ a topp Jaraaf ci rythme am ñoom ñoo war a diriger match bi mais ñoom waruñu topp Jaraaf ci rythme Jaraaf parce que ñoom ñooy jouer seen biir kër ñoom ñoo war a diriger match bi. comme ni ñu koy defee rek mu nekkoon ci diggante Guédiawaye football club ak Jaraaf de Dakar ñu match nul 0 bi partout moo taxaw ak nag l'attaquant ki nga xam ne tey jii mën nañu wax ni gis nañ lu rëy li nga xam ne mi ngi koy liggéey ci Guédiawaye football club Patrick dañuy wax rek félicitations laay wax wala mes encouragements parce que yéen recevoir. waaw mun nga ne dañuy encourager mun nga ne félicitations parce que dañuy jouer équipe boo xamante ne peut-être moom moo ñu gën a nekk si benn dynamique bi parce que moom moo ñu ëpp lu mu jouer quoi. mais dañuy kontaan rek parce que ñun instant yi dañoo nekk di retrouver wu quoi équipe bi sunu équipe bi dafa nekk di retrouver wu booy commencé am confiance waaw léegi coach bi tamit daal di ñuy ñaax nañu carrément instant yi amatuñu équipe boo xamante ne war nañ ko ragal quoi nañu jouer suñu vraie valeur rek ñu dem. dëgg la comme ni nga ko waxee ñu jouer suñu vraie valeur ñu gis benn Guédiawaye ci 15 matchs yi gis nañ macha allah benn Guédiawaye boo xam ne peut-être xëy na mën nañu wax ni passable laa leen mën a jox note mais mën ngeen lu ëpp loolu tey jii nii lan nga yaakaar ni war nañ ko mën a yokk ci deuxième partie bi. waaw dañuy am confiance ñun même ñun maanaam balaa kenn di am confiance ñun joueurs yi ñoo am si ñun bopp confiance xam ni kenn ñun lu waruñu bàyyi xel benn équipe. waaw léegi loolu bu ñu ko defee après nag dañuy yokkaat liggéey bi xam ni championnat aller ak retour donte aller bi début bi dañoo tardé woon mais équipe baa ngi monté en puissance dañuy confirmer nag si match retour yi. loolu la rek ñu jéem am confiance ñun ñëpp xam ne mun nañ ko quoi. ñu accélérer. yan projet nga am ak Guédiawaye football club. waaw Guédiawaye fii sama équipe de rêve la quoi parce que man fii laa juddoo fii laa yaroo ren mooy sama première année Ligue 1 donc damay progresser ñaan naa yàlla année bii mu nekk sama dernière année comme bépp jour rek ñu jéem a accélérer dem feneen. yaa ngi gis tamit équipe nationale Sénégal war ngeen def CHAN bi est-ce que sa xel mi ngi ci tamit. waaw ñu ngi liggéey rek lu yàggul dara vendredi jeudi laa jógee sélection sax parce que loolu yëpp liggéey la quoi dañuy continuer di liggéey rek yàlla baax na ñun daal dañuy liggéey rek après le reste gars yi dañ gisal seen bopp quoi résultat yi ñun dañuy terrain bi la ñu am après ñoom ñooy xool rek. lan ngay wax nag les supporters de Guédiawaye parce que dañu xool Guédiawaye bi mu amee ba léegi amagul titre. waaw loolu dëgg la ñun loolu lañ bëgg a dindi au moins ren lu mu xat dinañ jël benn trophée te incha allah si kattanu yàlla ñi ngi si commencé nañ nekk si yoon boobu noonu quoi commencé nañ nekk si yoon boobu gis nañ tey li manqué woon na
dañ doon jouer ay match public bi du ñëwee nii mais tey gis nga public dafa ñëwee en masse depuis 3 matchs ginnaaw ñoom ñu ngi commencé ñëw di yokk équipe bi doole te lii lañ ñaan yàlla mu continuer rek résultat yi léegi mu ñëw quoi. dëgg la kontaan nañ ci yow. ok merci waay. fils dégg nga Amadou Bamba comme ni ñu koy waxee rek ñu ngi ci fin wu match Guédiawaye ak Jaraaf ñu def match nul 0 but partout dégg nañ kàddu yi nga xam ne tamit moom la Patrick Bass wax muy l'homme du match ki nga xam ne tey jii nii macha allah gis nañ ko prestation bu baax a baax boo xam ne mi ngi koy def ak Guédiawaye football club ma taxaw nag benn daanaan ñu koy wax Nicolas ki nga xam ne tamit mooy chargé de la communication ligue de football professionnel du Sénégal laay wax maa ngi lay ziar grand frère. maa ngi lay fay. waaw di wax am mbégte rek waaw. di nuyu sa internet yëpp. dëgg la dëgg la. ok jërëjëf kii dafay nit ku baax rek muy sama idole laay wax parce que tey moo may cadré di ma teg ci yoon kon di taxaw ak moom tamit da ciy baax di wane liggéey bi nga xam ne ak valeur bi nga xam ne tamit mi ngi ci moom di wax ni rek ñu gis Nico def nañ 15 match laay wax parce que tey match de retard la woon tey ban jàngat ngay def ci phase aller bi. on a suivi un très bon match léegi nii entre Jaraaf ak Guédiawaye un très bon match boo xam ni match nul 0-0 yaakaar naa ku koy ñëwoon muy Jaraaf loolu la woon di gagné mais la dawlu ko match nul. Aujourd'hui on a 3 prétendants yoo xam ne à égalité la Jaraaf Gorée Walidane te boo chiffre yi ku nekk mën na nekk champion à phase aller autrement dit championnat bi phase aller joxe lu neex loo xam ne c'est intéressant pour la phase retour. waaw ñu ñëw rek ci tamit ci phase aller bi comme ni nga koy waxee rek gis nañ tamit macha allah gis nañ benn kii ñëw benn sponsor ma gis Ilimane Lam indi ko sponsor waaw kon loolu tey jii nii loolu rek lañ bëgg parce que bëgg nañ tamit ligue bi gën a am moyen ba nga xam ne dina mën a demal sax boppam. tout à fait lu neex la luy xeeñ la comme on dit. dëgg la. Ilimane ñëw na yaakaar naa muy Carabao ak beneen sponsor c'est intéressant pour le football local ce n'est pas seulement l'État ñëpp la. ku mën a jàpp ngeen sa loxo. dëgg la ma avancé. ayca comme ni ñu koy waxee rek mu nekkoon ci diggante Guédiawaye football club ak Jaraaf de Dakar ñu gis nag benn match bu am solo match boo xam ne tey comme ni ñuy wax rek gis nañ match bu am qualité match boo xam ne sur le plan tactique ci ñaari équipe yëpp gis nañ maanaam ku nekk maanaam am benn taxawaay boo xam ne ak benn engagement ak benn détermination bañ a perte match bi. parce que gis naa dem naa ba ci biir sax gis muy Jaraaf tamit ñuy bañ a jël risque sax pour bañ a perte match bi gis nañ ko tamit ci Guédiawaye gis nañ Guédiawaye tamit macha allah gis nañ beneen équipe bu Guédiawaye boo xam ne ci beneen xar-xaru kanam parce que lii ñu gis tey ci Guédiawaye gëj nañ gis ko ci Guédiawaye muy ci match bi sax maanaam ci côté supporter lii yëpp gëj nañ ko gis di wax ni rek Guédiawaye équipe la boo xam ne comme li ñuy wax rek bis bu ñu amee confiance rek mën nañ def dara Jaraaf de Dakar tamit comme li ñuy wax rek mën naa ne ci doute lañ nekk wala nekk ñu ci doute parce que équipe la boo xam ne comme li ñuy wax rek soxla nañ victoire parce que tey comme li ñuy wax rek gis nañ mu tegalee 2 défaites moo tax tey match la woon boo xam ne tamit Malick Daaf doonul woon jël ay risques waaye bëggul woon perte match bi waaye tamit jëlul ay risques pour mën a gagner match bi parce que gis nañ équipe bi dafa mel ni dañ leen xaw a téye après à la fin parce que dañuy gis des fois ñu am ay contre yoo xam ne dañuy gis équipe bi dafay xaw a wéet ci kaw dañuy gis man ne dafa am foo xam ne fa lañ leen yemloo ma taxaw nag daanaan bi ki nga xam ni le grand consultant muy Moustapha di un coach ki nga xam ne tamit am na benn vision ak benn xalaat boo xam ne ci football du ñàkk tamit mu wax gis-gisam ci à l'ensemble des 90 minutes di wax rek Moustapha match bi jeex na mujjee na match nul 0 but partout. waaw tey gis nañ prestation bu acceptable donc ci ñaari équipe yëpp xam nga boo gisee Jaraaf dafa xaw a nekk ci duut tuuti parce que football tamit da nga koy évaluer tey boo xoolee ci ñaari journée mi passé sur le plan défensif équipe bi li mu doon encaissé bit dafa bari mais soo ñëwee tey xool équipe bi nga xam ne sur le plan défensif Malick liggéeyaat na ki bu baax te li mu gën a liggéey mooy gis nga des fois organisation défensive nekkul rek défenseurs yi l'organisation défensive commencé au cours de l'attaque da ngay gis attaquant Jaraaf yi bu ñu pertee bal bi rek day dem pressé ci kaw pour faire ralentir la progression tant que yaa ngi pressé ci kaw rek am nga organisation défensive parce que ballon bi ñëwul foofu Jaraaf loolu dimbali na leen beneen bi mooy état terrain bi doo fi risque jouer parce que mën nga def ay mauvaise passe wala nga passe mu rebond ñu contrôler dugal la soo xoolee Jaraaf li ñu doon jouer ci sécurité moo ëpp même soo xoolee en deuxième mi-temps sax gis naa mu génn Koyta boobu mu indi Noa Coly boobu mi ngi sécuriser parce que moment boobu noonu seen milieu terrain bi le bloc est très distendu Isaka mi ngi fële Koyta mën naa ni sur le plan impact quand on perd le ballon bokk ci woon milieu terrain bi vide Guédiawaye di récupérer deuxième ballon yi loolu moo tax après mu def changement boobu pour jëmmal équipe am taxawaay bu baax même gis naa sax après yokku na ci kaw def benn 4-4-2 indi Saliou
indi Saliou taf ko ci côté bi bàyyi Almami ak Souleymane Cissé donc boobu tamit mi ngi jéem a dugal bit mi ngi essayé pour dugal bit mais li qui est important mooy que gis nañ tey Jaraaf sur le plan défensif équipe bu am taxawaay bu baax parce que loolu nekkoon na seen problème ci journée yi passé waaye Guédiawaye tamit def nañ prestation bu acceptable physiquement équipe bi baax na tactiquement aussi baax na am nañu ay joueurs yu am qualité aussi mais tey daal prestation bi moom neex na trop franchement parler. dëgg la kontaan naa ci yow. merci beaucoup As. mercredi. incha allah jërëjëf sur la Bantamba TV. waaw 100% sport. yow nag da nga nekk nit koo xam ne wax dëgg yàlla. képp ku nekk ci football local bi rek war na la jaajëfal. parce que da ngay jëlee ci suuf muy yéeg ci kaw. te loolu c'est très important. gis nañ ni ngay jëmbatee football bi. te gis nañu aussi fuñ tourné ci stade yi gis la. kon yow am na lu ñuy dogal ci football yow war nañ laa laaj sa avis parce que ci stade yi nga nekk. merci beaucoup dëgg la comme ni mu ko waxee rek waa di wax macha allah kontaan rek ci moom ci li nga xam ne rek wax na ko ci man comme ni muy wax rek Cheikh Amadou Bamba benn interview rek moo ñu desee muy avec le coach Ansou comme ni ñu koy wax rek mi ngi ci ak yeneen chaîne télévision yeeg internet yi dañuy xaar rek mu pare rek ñu tëj suñu émission ak Ansou Diadiou mu muy coach Guédiawaye rek Guédiawaye 0 Jaraaf 0 ma toog ndaanaan bu mag bi rek muy Ansou Diadiou ki nga xam ne tey jii comme ni may wax rek gis nañ ko liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def ci football Sénégal particulièrement nag ci Guédiawaye football club gis nañ benn Guédiawaye football club boo xam ne tey moom beneen Guédiawaye laa gis xam naa ni du ñàkk mu leeral loolu course félicitations laay wax wala mes encouragements. félicitations parce que tey ñun sunu match suñu gën a perte yëpp fii la parce que d'abord état du terrain bi favorable au jeu ba tax na ñun dañu changer suñu manière de jouer di def ay jeu direct boo xatee parce que dañuy ragal bal bi bon ñu am erreur gars yi dugaloon parce que championnat bi tam chaque fois boo jëlee point dafa baax ci yow. ba tax na tey je pense que félicitations la ñuy wax parce que gis nañ ay xale yi nga xam ne am nañu envie am nañ engagement te bëgg nañu indil dara Guédiawaye victoire bi duñ koy décréter da nga ciy liggéey pour egg si loolu gagner dara da nga koy préparer pour am loolu te gis nañu tey am nañ équipe junior bu baax am nañ cadet bu baax mais bu ñu dalee ñu tey ñuy indi junior ndànk-ndànk fii ak 2 ans Guédiawaye day nekk ci sommet football Sénégal bi comprendre nañ ko ñu ngi ñuy accompagner ci loolu ba tax na ñoom xam nañ ni tey Guédiawaye dafa nekk di jouer pour le maintien ba pare mu jouer à fond match copie incha allah. waaw muy lu am solo Cheikh Ahmadou Bamba dégg nga li mu wax parce que loolu dafa am solo parce que message la laa koy tuddee parce que tey jii nii des fois équipe dañuy bëgg maanaam defar benn équipe te du ñu am patience du ñu jox confiance coach bi nga xam ni tamit moom moo yore équipe bi mais tey jii nii lii ma gis ak communication bi ma dégg bi coach bi wax tey gis naa ni macha allah gis naa tuusu Ansou Diadiou ci Guédiawaye football club parce que gis nañ équipe bi comme ni ñu doon wax doonuñu woon nangu défaite dañ doon maanaam lu leen neex lañ doon wax mais gis nañ tey ñu am benn dal boo xam ne xam nañ ni rek ki leen yore xam na football ki leen yore am na benn vision ci football te wax na leen li nga xam ni moo xew ci football moderne nag pour mu dem foofu mu mun a wax. waaw li ma mun a wax rek booy dañu raté suñu départ championnat bi parce que boo xoolee suñu équipe bi ci départ championnat bi amul rythme et am na sax ñu dem ba ñu ne équipe bi amul niveau alors que du loolu du problème niveau problème rythme la parce que boo jëlee ay joueurs yi nga xam ne nawetaan la ñu xam nga jël ay juniors yi nga xam ñuy door ñëw ci Ligue 1 bi du ñu xam li fa xew. donc dafay ñu def ay erreur de jeunesse yi nga xam ne coûté nañu cher mais ak comme waxtaan nañ ak ñoom xam nañ ni loolu dina ñëw tey boo xoolee depuis suñu match contre Teungueth suñu match contre Pikine di Ouest ba nii da ngay gis ni équipe bi mu ngi commencé am taxawaay mu ngi commencé am jëm mu ngi ñëw donc loolu yaakaar la bi nga xam ne gëm nañ ni championnat phase retour bu ñu fay dem dañ gis Guédiawaye buy monter en puissance dañ gis Guédiawaye bi nga xam ne dina surprendre ñu bëri parce que xaaruñu ko woon fii nii. waaw ñu ñëw rek ci innovation bi nga xam ne moom la ligue professionnelle def mooy ligue coupe de la ligue ñu def ko jagleelee ko xale yu U20 lan nga gisee loolu. waaw loolu rafet la lu baax la parce que tey xaw ma kan moo leen xelal loolu vraiment ku leen xelal loolu def na xalaat bu rafet léegi nag nañ ko gën a pousser mu am tamit ci cadets yi nga xam ne ñëppay jouer ñu pousser ko tamit mu am ci ligue amateur bi nga xam ne dañuy am vivier bi nga am ay joueurs yi nga xam ne balaa ñu ñëw senior day fekk xam nañ compétition bi min nañ ko joué nañ lu bëri parce que boo gisee tey ay ñoom Lamine Yamal ñu def ay exploit c'est parce que depuis bu ñuy am 11 ans ñu ngi ci compétition internationale haute compétition parce que ñu am na Ligue des champions kon tey ñun bu ñu demee foofu rek gëm naa ni fii ak ay at Afrique équipe du mun a taxaw suñu kanam parce que dañ am ay joueurs yu baax dañ am ay entraîneur am nañu entraîneur déjà yu baax maintenant joueurs yi dañ leen di tàggat nga xam ne compétition rek moo leen manqué buñ ko amee nag lépp lu ñuy kii rek nañ ko mën a jël ci fii ci Afrique bi nii. comme ni nga ko waxee rek wax nga ko léegi comme ci ñu am ci sur le plan africain équipe yu baax mais sur club yi nag parce que suñu club yi ba léegi ràññewuñu sur le plan africain. waaw ñàkk ràññee boobu nag
du ci joueurs yi du ci entraîneurs yi parce que boo xoolee équipe Malick Daaf bi li fa jógee saison bi passé ak li mu indi beneen équipe la boo xoolee Al Hilal bu ñu solee jour 3 ans yi daf ko fay def saison bu bees bu ñëwee ñaar wala ñetti jours lay indi mais ñu ngi des ci affaire ci association dafay métti il faut mu doon ay club yi nga xam ne entreprise la ku ñu engagé ku ne dafay doon lii mooy liggéeyam depuis ci administration bi ci entraîneurs yi ci forkat ballon yi ci médecin bi ci kii parce que tey xoolal équipe yi entraîneur la préparateur gardien alors que war nañu am préparateur mental war nañu am encore vidéo projecteur pour analyser par rapport ak match analyse vidéo mais loolu amuñu ko pourtant ñuy concurrence équipe Afrique yi te ñoom am nañ ko ils ont les moyens amuñu diététicien pour xam xale lan la ñu war a nekk loolu tam c'est des problèmes tam loolu yëpp dañ ko war am pour xam xale bi lan la war a lekk bu jouer match ba pare pour mun a récupérer ci condition waaw seen ay salaire bañ a am ay retard parce que gis nañ équipe yu bëri waaw. organisation suñu équipe yi permettre ñu am xaalis ba mun a jënd jour teg ko fi fay ko 1 million mu toog wala fay ko 500 000 mu toog. mais jour yi ngay am nag day phase aller du jeex sax ñu jaay jour mu dem. waaw parce que waaw ba loolu dina yéex résultat di ngeen ko yéex a def yéen ko si. waaw mais on est obligé de jouer avec. boo xoolee tey man sama 3 meilleurs joueurs dem nañu Salomon Té Sarpon Alpha Baldé suñu défenseur central mais xoolal maa ngi colmaté di ut defaraat donc loolu noonu tant que mu ngi am du ñu mun a concurrencer équipe fële il faut que suñu club yi ñu fort financièrement ñoom nag ñoo ko war a liggéey administration club bi mais restructurer club yi ñu doon ay entreprise SA nga xam ne da nga am xaalis bu doy société nga xam ne bu ñu nee budget équipe bi c'est 1 milliard. kooku nit mun na ko dégg dina ñëw jouer mais budget équipe yi boo leen buñ la nee 500 millions la mais du lu ñu yor léegi dañuy sóoraale mu ngi ñëw nekk fi sur place donc loolu noonu dafay métti pour nga mun a wax lii lay def nga programmer li nga war a def doo programmer da ngay dem au vu de ce que tu as devant toi loolu moo tax club Sénégal yi dina métti. tey boo xoolee boo bi sol numéro 4 bi mu ngi ci première année am boo ko xoolee doo ko xaar il a fait un excellent match. Le remplaçant qui a c'est un junior le latéral droit mu ngi door a ñëw donc vraiment dina métti pour ma joxe meilleur homme Guédiawaye fu mu nekk nii boobu bàyyi naa ko supporter yi waaw. kontaan nañ ci yow. merci beaucoup jaajëf l'international AS Mamoun ma toogoon nag coach Ansou Diadio dégg ngeen li nga xam ni wax na ko muy lu rafet loo xam ne tamit macha allah ragal naa ni moom les présidents des clubs suñ ko dégluwoo moom xam naa ni dinañ ci am benn jàngat bu mag a mag boo xam ne dinañ ko ci def déglu nañ tamit li nga xam ni moom la Nicolas wax muy chargé de la communication Ligue Pro gis ngeen kàddu yi nga xam ni wax na ko muy lu rafet gis nañ tamit réaction yi nga xam ni tamit maanaam jàll na fi gis nañ Elimane Lam tamit vision bi nga xam ne tamit am na ko ci football Sénégal gis nañ pas mal de gars yoo xam ne tamit wax nañ tey participer nañ ci émission Bantamba Foot ñu gis rek benn match boo xam ne match bu am qualité mu nekkoon ci diggante Guédiawaye football club ak Jaraaf de Dakar di wax ni rek nii rek lañ koy defee avec l'international AS Mamoun ma ànd ci Cheikh Ahmadou Bamba ki nga xam ne tamit comme li may wax rek chaque jour gis nañ liggéey bi nga xam ne tamit mi ngi koy liggéey ci émission Bantamba Foot ak 100% sport bi nga xam ne ñu ngi koy def tous les mercredis en direct sur la télévision Bantamba TV muy génn tamit ci chaîne YouTube Asmoon TV muy chaîne bi nga xam ne tamit 100% sport la 100% culture 100% religion di gërëm nag Moustapha muy coach olympique de Dakar ki nga xam ne tey moom laa àndal maanaam ci émission bi muy ci commencement bi ba ci fin bi di wax ni Moustapha kontaan naa ci yow nii rek laa koy defee di leen jox dig daje rek la semaine prochaine ci beneen émission Bantamba Foot 100% football local sur la télévision Bantamba TV